asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp dama bëggoon def rek ab résumé ci sakaatul fitr ci intervention yi ma ci jot a dégg daal maanaam ci résumé daal mooy génn ko ci ab dund moom moo gën a wér ndax masaahibul arbaa ñett ñi nee nañ génn ko ci xaalis daganal génn ko ci dund ci lañ ko war a def te masaahib yooyu donte am na ay xilaaf ci biir it la ëpp ca masaahib yi ñoom dañ ni génne ko ci xaalis daganut xam ne mën nga ne 95 wala lu ko ëpp loolu lañ wax donte ña wax ni mënees na ko génne ci xaalis dañ leen koy nangu nga xam ne ñeenti masaahib yi daal mën nga ne ñett yi loolu lañ wax benn bi rek moo ci wax ne génne ko ci xaalis dagan na kon mën nga ne 95% ci lislaam dañ ne génne ko ci xaalis dagan na ci estimation daal mën nga wax loolu comme nag am nañu ne boo génnee ci xaalis du wér te ñëpp dëppoo nañ ci ne boo génnee ci ab dund moom dana wér kon génne ko ci dund bi moo gën a wér beneen bi ma ci bëggoon a tegin mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni maxaasidul ahkaami sarxiya yi dañ koy war di xool ci àtte yi loolu dëgg la waaye buñ toppee maxaasid yi rek yaakaar naa dinañ dem ba yem ak yaxoode ak nasaraan yi dinañ dem ba lislaam ñu soppi lépp ndax lislaam àtte yi yëpp yi ci bëri dinañ xam xikma ba tax lislaam tëral àtte boobu te yu ci bëri jamono ak xam-xam dem na ba mën naa dindi la taxoon ñu koy def ci misaal rek jigéen buñ fase xeddoo ji muy def ngir xool ndax ëmb na wala ëmbut bokk na ci li tax ñu koy def te léegi nit ki buñ ko fasee ci xam-xam indi na ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam ci bis bi ndax ëmb na wala ëmbut kon daanaka kon xeddoo jaratul jigéen ñi di ko def ndax xam-xam indi na lu ko dindi bu dee teeñ ñi tamit noonu bokk na ci li tax ñu koy def mooy xool ndax ëmb na wala ëmbut kon loolu it daanaka jaratu ko ndax ci bis bi rek mën nañ cee xam loolu bu dee weer yi ñuy séntu ngir woor koor wala kori wala ay tabaski yu mel noonu it daanaka kon jaratu ko ndax astronomie yi fii ba 2030 mën nañ laa wax koorug 2030 séntu bu njëkk ban bis lay doon ak ndax weer wi dana feeñ korite gi it mën nañ laa wax ndax séntu bu njëkk bis ba mën nañ laa wax ndax weeroo dana feeñ wala du feeñ ndax weer wi day kaamil wala 29 jours lay doon yëpp xam-xam indi na ko nga xam ne mënees na koo xam kon daanaka jaratul ñuy séntu weer mën nañ rek sukkandiku ci astronomie yi boo ko toppee noonu àtte yu bari kon mënees na ko bañ a defati te sukkandiku ci xam-xam ak li jamono indi léegi nag loolu buñ ko toppee yaakaar naa dinañ dem ba yonante bi du am jeexit ci kaw suuf moom lépp lu mu fi indi woon rek dinañ ko dindi ci ñi nga xam ne logique boobu la ñuy topp ñi nga xam ne dañuy wax ni bu fekkee sakaatul fitr mënuñu ko génne ci xaalis kon ñu nekk ci dëkk tubaab yi nga xam ne daanaka duñ xam lan la ñuy dunde waaw xam nga ñu nekk ci dëkk tubaab yi nga xam ne xamuñu lan la ñuy dunde nga xam ne daanaka mën nga ne xaalis la ñuy dunde ñooñu mën nañ koo génne ci xaalis ku génne ci xaalis kenn du la yedd waaye fii nga xam ne nag moom xam nañ li ñuy dunde booba génne ko ci li ñuy dunde moom moo gën ndax ci la ko yonante bi daan génne waaye dëkk boobu nag xamoo la ñuy dunde moom nga xam ni dangaa jàpp ne xaalis la ñuy dunde génne ko ci xaalis loolu ku ko def kenn du la yedd kon loolu rek laa ci bëggoon a tënk wasalaam